bismillahi rahmaani rahim guddik fukkeelu tamxarit mu war a doon tey jii ci altine bi sopp nañ ci yi ñuy bëgg a lim sëriñ Soxna Mbàkke indil ñu ko ca Xuratul Ayni wax ni guddik fukkeelu tamxarit ku ca jàpp ba set julli ca ñaari rakka jublu xibla maanaam jublu penku sukk sa ñaari bëtiwoom jàng aayatul kursi yi te mooy allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ba fa mu yem nga jàng ko ñetti téeméeri yoon ak juróom benn fukk maanaam 360 te yoon wu nekk day ànd ak bismillahi rahmaani rahim bu noppee mu wax lii qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmauna nga wax ko ñeent fukki yoon ak juróom-ñett 48 bu noppee wax lii allahumma inna haadihi laylatun jadidatun wa shahrun jadidun wa sanatun jadidatun fa aatini allahuma xayraha wa xayra ma fiha wasrif anni charraha wa charra ma fiha wa charra fitnatiha wa muhdasaatiha wa charra nafsi walhawa wa sheytaani rajim loolu tam nga wax ko fukki yoon ak ñaar teg ca subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwata illa billahi la alil azim nga wax ko loo man lim boo man rek ba noppee nga julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman moom itam nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo man rek boo ko defee na nga daal di ñaanal sa bopp ak jullit yépp nee na ku ko def day dees na ko fegal musibay at mépp kon tey jii ci guddi gi lay doon muy guddi fukkeelu tamxarit tey jële juróom-ñeent waaye tey jii ci guddi mooy doon guddi fukkeelu tamxarit moom la ñuy def julli googu yi ak ñaan googu yi ku ko man assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu